nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëmbin masram jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallama bu ñu masee tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu dañuy laaj ndax naka ngeen ko fekkee ci fàttaliku dee buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku dee mu ne fa ngeen ko teg néewu fët waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam mu ne waajaa ngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaare gu la tax ne wextanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yëq wala yu pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tolluwul foofa bu ñu ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma naa nag mboolem yaram yépp di xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ki ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékku ngir sagoom bu dee métitu dee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba mu ne métitu ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruu bi aw meloon ne ko jàkk rek doy na mbugal ñu ci dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu nga xam ngeen ne jinne sax bu la fa si yéenee def lu bon boo ko gisee boo fa jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bi gisee malaayika jommi rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu janloo moom janloog melo yu jëf yu ñaaw yi nag li melo malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yow gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew